نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم يا زائلي أنصر بتحسيني يوم خروج سيقنا القديم من دار تداب مكة باري بين قالق البرايا باري خرجت يوم سبتي ثامن عشر لخدمة المختار في شهر شبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وسلم تسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi nuy déglu di nu seetaan ñépp ci télévision bi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di nuyu sëriñ Bachiru Mbuub mi nga xam ne mooy taxawal liggéey bi di ko taxawee di ko nuyu di ko siyaare bu baax di ko jaajëfal di ñaan sun boroom gën koo yëkkati te taxawu ko saaxiran ba baatinan. noo ngi sant yàlla bu baax nag di julli ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam di sant sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaan sunu borom yàggal fi lool sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne tey moo nekk jataayub sëriñ Tuubaa di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool tam ànd akuk wér akuk tal akuk man mottuli ay mébétam. damay wax bayit bi nga xam ne moom la Abi Nuwaas waxoon ne laysa alallaahi bi mustankarin an yajmaala xaalama fii waaxidi dane sun borom jëfewut ci moom àdduna sépp mu dajale ko ci jenn jëmm. loolu nag damay wax ne moo walaabal ci sëñ Muntaxa kon noo ngi ñaan sun borom bàyyi ko fi dolli ko ak wér mottuli ay mébétam ba li mu yéene lépp ci liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko Seexul Xadiim ci tool bi di diine lislaam sun borom bàyyi ko fi mu àggale ko saaxiran wa baatinan. naka noonu maa ngi nuyu ak a siyaar bu baax sama waajur sëriñ Mbay Ngiraan moom sëñ Mor Mbay Seydi ñaan sun borom yàggal ko te wéral ko. di nuyu ak a siyaar bu baax sama kilifa sama jëwrin sëriñ Abdul Ahad Siise mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mor Mbay Siise noo ngi koy ñaanal sun borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te defal ko ak wér mottuli ay mébétam defal ko it kilifaam sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdul Ahad ñaan sun borom yàggal leen fi te wéral leen. sëñ Bass noo ngi dellu siwaat kon ci waxtaane weeru tedd wi nu nekk di safarul xayri ndokkeel jullit ñépp ndokkeel taalibey murit yépp ak fu ñu mën a nekk ci weeru tedd wi nga xam ne sëriñ Tuubaa daa wax ne li mu doon sàkku ci boromam lépp di ko bëgg ci weer wi la ko amee wax nun taalibe yi li nuy sàkku ci moom lépp te mënu na koo ñàkk weer weenu ko may. kon noo ngi ndokkeel ñépp ci weer wi di ci santaat yàlla bu baax ci fekke may gi nu may nu fekkewaat ko di ko ñaanit mu may nu fekke ko ay at yu bari te sun borom yóbbu nu ca bés bu mag ba bis ba nga xam ne mooy bisub juróom-ñetteel bi mooy bisub bisub fukk ak juróom-ñett bi dooloo bisub 18 ba. damay wax ne dafa mel ne bis yëpp bisub juróom-ñetti fan la ci safar loolu la ko murit yi war a jàppe weer yëpp murit yi dañ ko war a jàppe ne safar waaye dañoo war a jàpp bis yëpp it mu mel ne bisub fukk ak juróom-ñett ba ndax lañ bëggoon lépp bis boobu moo na ko may. kon ci loolu lañ bëgg a waxtaane te mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa liggéey te mooy yoonu géej gi. kon waxtaan wi ci foofu lañ ciy tënk dara rek indi ko noo xam ne yoonu géej gi nag dafa am ay sabab bi saaxir am sabab bi baatin lu ci ne sëriñ bi bind na ci way bind na ci wesar am na ci fu mu wax ne
sababu xaybati anna laaha tabaraka wa taala araada fi l asal an akuna safian li jamii tilaamisa wa aala bayni wa bayna nasara wa adxala fi xulubihim alxawfa minni li ala akuna mutanassiran li anni law tanassartu la daxaltu naara walxiyaasu billahi walakin asamani laahu tabaraka wa taala min annaari wa min kulli ma lam yarda lii bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ bi dafa wax ne sababu tukki bi mooy sun borom dafa namoon ci asal ma ràmm samaw xeet ràmm samaw nit moo tax mu doxale nasaraan bi sama digganteek ñoom mu doxale lim ci doxale tàbbal ci seen biir xol ak seenum xel ñu ragal ma wa adxala fi qulubihimul xawfa minni. sëriñ bi nee na loolu su amutoon ba nasaraan bi jële ma fi nee na moom ci boppam kon dana nasaraanu lu bari ci waa réew mi nasaraanu te kon danañu dem sawara wa adxala fi qulubihimul xawfa minni li ala akuna mutanassiran. moo tax sëriñ Moussa Ka wax ne bu dul ko nag demam gi wolof nasraanu te kon billaahi ñépp dem niiraan. waaye nag sunu borom bi mu nu naree musal nag ci dem sawara googu ci la dogal liggéey bi mën a am ba tubaab yi jële fi sëriñ Tuubaa yóbbu ko ci géej gi. loolu kon mooy li nga xam ne musal nañu ci sawara. kon tukki bi buñ ko xoolee foofu indi na sabab bi ci bu leer mu indiwaat ko ci wayit muy baytam yu siiwu yooyu wax ne sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi waaye wa an akuna xaadiman fii daw mi. mu ne su sababu tukki bi mooy sun borom dafa ma bëgg a jox daraja joo xam ne su ma ko joxee duñ ne da koo beral lox dana ma teg nattu boo xam ne day tolloo ak daraja ji wala nattu boo xam ne mësu koo teg kenn ba bu ma mayee lu mësta may kenn du jaaxal kenn. sababu xaybati anna allaha araada an anaala sun borom dafa namm ma am minhu jaa ma am ci moom daraja ju kawe wa an akuna saafian li xawmi ak it ma nekk di ramm samaw nit. kon sunu mucc bokk na ci li taxoon mu dem ngir nu rammoon waaye wa an akuna xaadiman fii daw mi ak ma nekk di liggéeyal yonte bi saa salaam doon jëwri ni yonte bi loolu it bokkoon na ci li taxoon mu dem. moo tax bind na wax ne bi may dem ci géej gi day fu ab sëriñ di àgg rek ci martabay sëriñ ci imaan ci islaam ci ihsaan àgg naa ci. ndax bi muy dem ci géej gi sëriñ Touba demul ci géej gi ba ñëw door a defar Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ Touba dafa defar Cheikh Ibrahima ba noppi door a dem ci géej gi. dafa defar sëriñ Massamba Diop Samb ba noppi door a dem ci géej gi. dafa defar Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ba noppi door a dem ci géej gi. dafa defar Cheikh Issa Diène ba noppi door a dem ci géej gi. kon mboolem seex yu mag ñi ko njëkk a topp ñëpp sëñ Daam Abdourahman Lo ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay ñi ko njëkk a topp ñëpp sëriñ bi defar na leen ba noppi door a dem ci géej gi. kon bu waxee ne man de bi may dem ci géej gi fu ab sëriñ di àgg ci martabay sëriñ àgg naa fa kon loolu yomb a dégg la. mu ne waaye nag booba dese naa yoo xam ne daf ma fër-fëriloo mooy nekkatuma ci xel mu dal. te it daf ma teree nelaw mooy dootuma gëmm bët ñett yi ma dese daf may fër-fëriloo tee maa nelaw te ma ñàkk ñett yooyu nee na li gën a sedd ci man ñu may jam ay xeej wala ñuy daggate samay baaraam waqan si naan la ko nuróol ak taqatiixil banaan loolu yu metti la mooy ñu may torturer bi gën a metti moo gën a sedd ci man ma ñàkk yooyu. ñetti yooyu ma dese ñàkk moom li wolof di wax naan bëñ bu foq ak bët buñ saañi am ngeer mu ne jaral na ma jot ñett yooyu. ñett yooyu nag biñ ko laajee yan la ci la ne mooy kamaalul imaan mooy matu ngëm yàlla dëgg te mooy maxrifatu billaahi xaqa maxrifatihi xam yàlla dëggi xam ko. kamaalul islaam te mooy al yaqiin wóolu sun borom ci martabaam yi. ak kamaalul i'zaan mooy allasi wusulu ilallaahi tabaaraka wa taala mooy àgg ci boroomam ba sës rëkk ci moom. sëñ bi ne wama niltu bi haasihi salaasa illa bi muqaalatihim te ñetti yii mënuma ko woon a am ci lu dul jaxasoog nasaraan bi. te jaxasoog nasaraan bi daf daan rekki ak ngëm yàlla maanaam nasaraan bi boo masaan a jaxasoog ñoom sa ngëm yàlla day dem. Sëñ Tuubaa nag ne man sama ngëm yàlla gu mat gi dëgg muy ñett yi ma ñàkk te mënuma koo ñàkk te ma dese ko ci jaxasoog nasaraan bi laa koy amee.
kon loolu moo ko booleeg nasaraan bi moo tax sëriñ bi dafa yàkkamte woon na kon jaxasoog nasaraan bi ndax bind na wax ne wa azharal xidmata ama jaysasi wa xalbuhu admaraha min asasi nee na tàmbali naa liggéey bi 1895 mooy ama jaysasin waaye àggoon naa ci xol bu lakk ci bëgg ko ca 1883 mooy at mi mu sañc Mbàkke Bawal kon dafa mel ni Sëñ Tuubaa yàkkamti na liggéey bi juróom-ñeenti at mi ngi koy xaar liggéey bi door a agsi moo tax daf ko daan waxtaanee di ko nettali ñi ko jege te xam ko mu ciy wax ak ñoom sëñ Amsatu Jaxate mi ngi ciy nettali loo xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir bu yeboo nga dem ca Minanu Baaxil Xadim da nga ko ca fekk sëriñ Bachiru nee na sëñ Amsatu nee na bi muy nekk ci sëriñ Touba booba la sëñ bi door a sanc Touba xam nga juróom-ñaari at rek la fa dëkk bi muy sanc Touba nekk ci këram googu di Daaru Xuddoos sëñ Amsatu bokk ci ndaw ñi nga xam ne booba dafa nekk ci wetu sëriñ bi di ko jàngal nee na sama bàyyi sëñ Modou Asta Jaxate dafa bàyyi ko ca réew ma ñëw siyaare si sëriñ bi sëñ Modou Asta ñu xam ne ku jaxasoo woon ak sëriñ Touba la mooy maami sëtam yu tedd yi sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Saalihu ak sëriñ Chouaïbou sëñ Modou Asta moomu bàyyi ko ci réew ma ñëw siyaare si sëriñ bi nee na sëñ Amsatu nee na la ñu waxtaane la ma ca fàttaliku jàpp ko ndax booba ndaw laa mooy sëriñ bi mi ngi wax sama baay naan ko maa ngi waaj ab tukki ne sama baay naan ko xanaa mooy tukki jolof bi may dégg nee na mu ne ko déedéet loolu tukki la buy defar adduna di defar àllaaxira xam nga Daaru Xuddoos foofu rek sëñ Bachiru nee na ku dul kenn sax mooy mbooloo ñoo ma nettali du kenn du ñaar mbooloo nettali nañ ma wax ma ne ma jóg na jëm si ci jàkkaam ji ci Daaru Xuddoos ngir julli si xam nga sëñ bi ni mu bañe woon buuxloo gi nit ñi def ci moom ak xeeti protocole yi ak yëkkati yi sëriñ bi yooyu yàllaa ko nattoo nit ñi mel noonu ci moom ndax xam li ne ci moom waaye sëriñ bi riiru àdduna ak waa àdduna mosu koo yitteel sëriñ Bachiru nee na dafa jóg jëm si ci jàkkaam ji ci Daaru Xuddoos ngir julli si nee na sijaada jullikaayam bi biñ koy lalal sijaada jullikaay bi lañ xëccoo ngir lalal ko ñuy xëccoo sijaada bi nee na kaadoo yàqatatiloon xaw na noo xeex ci sijaadaam boobu pour lalal ko rek nee na sëñ bi dalal leen bañ dal mu ne leen la adda ana sajaadati xaysu laa yaqrubu ni ahad bi mu leen dalalee ba mu dal mu ne leen des na tuuti sama sijaada bii fu ma koy lale maa koy lalal sama bopp bu ma koy lalli maa koy laleel sama bopp te du ma ànd kenn ci lal gi ak lal gi nee na boobu am na ñu naan sëñ bi de xanaa day waaj a aji xam nga jamono at moomu sëriñ Tuubaa waaj na yoonu aji ba waxtaan ci ak borom Daaru Muxti muy maam Thierno waaye junju nag naan sama sijaada bi bu ma koy lal du ma koy lalandoo kenn aj ku koy def da nga ko defandoo ak ay nit kon ku ne xam na ne doonutoon yoonu aj kooku ñenn ñii naan ndax sëñ bi dafa ndax ni mu daan wéete di topp àll yi ñu ne sëñ bi xam naa dafa bëgg a def siyaa topp àll yi wéet moom képp ndeke booba sëriñ bi tukki bii lay waajal moom lay junju te mooy tukki bi yoonu géej gi moo tax tukki bi sëriñ bi daf koo xaaroon ndax xam na ni lim bëgg te mënu koo ñàkk ci tukki bi la nekk moo tax bi mu sañcee Touba yàlla dogal juróom-ñaari at la fa def weeru koor dikk muy 1895 weeru koor woowu bi mu agsee ci Ramadan muy weeru koor wa ca fukki fan yu mujj ya sëriñ bi di def xalwatoom ci biir xalwa googu lixtikaaf lañ ko mën a wax sax lixtikaaf la ndax mooy fukki fan yu mujj yi sëriñ bi ci biir lixtikaaf googu la gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yaqasatan la manaama du gént du jeeneer du dara dafa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi xamal ko ne ko dama ñëw ngir bégale la indil la maqaamam xutbu samaan kenn du ko am nag te amoo 40 ans yu mat yow sa 40 ans manqué na ay weer ñett walla ñeent
waaye sa góorgóorlu ak sa farlu moo tax dañuy sote weer yooyu tey def la ngay xut bu samaan Sëñ Tuubaa ca gis-gis bu rëy ba ca vision bu sori ba mu ne yont bi lii de lu baax la lu neex la muy darajey xut bu samaan waaye nag sama ambition ak la may xool ëpp na lool man daal dama bëgg nga boole ma ci mbooloo mii nga àndal te mooy ahlu badrin ñii sës rëkk ci yow foo nekk fa ak ñoom ci ñooñu laa bëgg a bokk yonte bi wan ko ne ko lool defaat na ndax ñii li leen may lii ñu am di ànd ak man mooy dañoo tuuroon seen deret ngir yàlla te deret ji kenn laajatut ñu tuur ko nee na sëñ laat nettali na ko nee na ba mu demee ba naagu nee na mu ne ko nag waaye am na njëg sëñ bi laaj ndax sañ naa xam njëg gi mu xamal ko ne ko ay nattu lay doon de yoo xam ne dana toll ni suurtu baqara mi ataani wa xamsun wa zamaanoon ci ay nattu te ne ko nag benn nattu bu ciy doon nattu wàllu yu amut nattu bu ci ne nattu bi yonent la te boo ne wala lii lu mu doon wala lu ma jotee ak yéen wala benn baat buy nuru ak saalit waxuma nangu li nga yoroon waaye dañ lay alak yonent bi ne ko nattu bi it awma lenn lu ma li ciy dimbalee lu dul luy ñëw danaa la ko annoncé wan la ko rek ne la nangam a ngi agsi te loolu sax kon day mel ni moo gën a metti sëriñ bi ne ko foofu Sëñ Tuubaa wane na fi jom waaye wane na fi li ko yàlla jaral ak li ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jaral ne ko bakkan bi laa bindut nosu bakkan bi nekkut ci sama loxo ba may xam lu mu àttan ak lu mu tële lu mu àttanul waaye li ma leer naññi mooy lépp lu nu teg bakkan bi te bakkan bi rotu demut jom ji dana ko dékku ba yóbbu ko fa mu war a dem foofu nag la ko yonte bi ne ko kon dëkk bii di Tuubaa moom da nga koy génn ndax dangaa wax ne dangaa ñaan sa boroom ne wajhal ilaahi dellul ca Fawzayni wajhal ilaahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jeexi xayri man xabat sun boroom defal sama dëkk bii di Tuubaa mu mel ni turandoom te Tuubaa ak garab la bu nekk ci biir aljanna te àjjana laa yamusuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin àjjana coono doo fa fekk nit mu ne ko kon nag am nattu du la mën a fekk ci dëkk bi ndax ñaan googa la sun borom nangu moo tax ba ñu waree ca Korega rek la sëriñ bi génn Touba moo tax sëriñ Touba mooy kii mas a génn ëpp dëkk koo mas a gis mu daw jëm ci dëkk daa daw dugg fa ngir mucc ay nattu moo ko lëjale ci barab mu dawee ca barab ba mu nekk daw jëm ci ba duggaat ci beneen barab ngir tàggoog nattu yi sëriñ Touba lañ mas a xam ci ku génne ci barab bu am sécurité jëm ci barab boo xam ne dafay xaari ab nattu yonent bi saa salaam ba ñu ko sonalee ca Makkatal Mukarrama dafa topp guddi génn sëñ Tuubaa nee na huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbihi fasaana diina sëñ Tuubaa nag dafa génn moom Tuubaa gi nga xam ne suñu borom aaral na ko daal di dem Mbàkke Jolof muy Mbàkke Bari ngir xaari fa nattu ba moo tax ba mu demee Mbàkke Bari ba muy dem dafa tëral benn programme sëriñ Mbàkke Buso la woo ne ko dama bëgg nga toog fi nekk di kabiral xaayila magal njaboot gi tey àtte nit ñi ci charia di jiite ci jumaa ji ñiy siyaare nañuy yem ci yow ndax Touba am na programme bu ma fi defoon te programme boobu nit ñi sanc si ci dëkk bi ak jaxasoo gi mi ngi koy bëgg a yàq ndax bëgguma woon sax programme yi jaxasoo waxuma laa nag la ñeneen di ñëw di jaxasoo ak ñoom dama bëggoon ñi ñuy tarbiya ñu beru ñiy jàng xam-xam kese ñu ber leen ñiy jàng alxuraan kese ñu ber leen léegi nag dëkk baa ngi wéttaliku ba waxuma jaxasoo ak ñooñu waaye ñeneen a ngi ñëw di jaxasoo ak ñu dul ñoom ma bëgg nag loolu mooy saayir si ma bëgg nag yow nga des fi ñiy siyaare nañ yem ci yow ku yor addiye bu la ko tegee sa loxo mel na ne jox na ma ko na ñëpp yem ci yow lu waay di wax na ko wax ak yow loo ci tëral juboo naa ci koo gis ne war naa agsi Mbàkke Bari Jolof war na ma faa fekk si man nga koo jox ndigal mu egsi programme bii la sëriñ bi tëral daal di waaj nag ne ko nag léegi nag damay ànd ak ñi nga xam ne programme yooyu laa yoroon muy borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom la féetale woon njàngum xam-xam mi ak sëñ daa Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo féete woon njàngum alquran mi ak Cheikh Ahmadou Ndoumbé mi nga xam ne jëwriñ la woon ci tarbiya bi sëriñ Tuubaa ni ko ñii damay ànd ak ñoom ñu dem Jolof mu dem ngir mottali nag programme boobu sëñ Mbàkke nee na
ma ne ko loolu de raxyun mubarakun la, xalaat bu barkeel la, lu am solo la, kon ñu wéy noonu. sëñ Mbàkke nee na waaye yëguma lu dul rek murit yi kenn ku ci ne yoon wala gën a jege sa digganteeg Jolof dagg nga ko di fa fekk sëñ Touba. nee na Touba dañ koo mujj gental, kenn jaaratut ci dëkk bi. moo ne sëñ bi di programme bii la tëraloon, waaye nit ñi moom sëñ bi lañu am solo am soxla ci jëmmi sëñ Touba ji rek. sëñ Ibra Jóob Masar dafa bind ci jamono boobu ne maali li Baxdaada sawxun la wala faasi lakin bi ruxyaa Jolof xat bextu anfaasi. waaw mu ne man ko dem Baxdaad yaa xam baax na, kuy dem Faasit baax na, waaye man Jolof rek laa jëm. dem Jolof daal moo ma jaral jaay samay noonu. loolu la sëñ Ibra Jóob wax waaw. maali li Baxdaada sawxun laa wala faasi lakin bi ruxyaa Jolof xat bextu anfaasi. lu tax mu ne xaysu qadimu sawa, sëñ baa nga Jolof. xaysul muridu xawaa charran yu taxiruhu min kulli adnaasi. foofa la sëriñ bi sax fa la ab murid mën a amee secret bu ko taqale tilimu àdduna ak tilimu àllaaxira. sëñ bi yàggut Jolof xam nga ne am na teen bu mu fa tàmbali woon a bënn sax jotut a bënn, waaye doomam ja yeesalaat Jolof ak Cheikh Mouhamadoul Fadil yàlla na ko suñ borom fayal, moo mujj bënnaat teen booba yeesalaat dëkk ba. Jolof googu sëriñ bi ñeenti weer la fa am wala juróom. sëñ Musaa Ka nee na ba mu amee yenenti weer fa baari di duggi xalwaaka ñaan lil baari saytaane dem ruuxale kook nasraan yi ne leen jihaad lay fexe fii Suudaan. kon ba mu agsee Mbàkke Bari rek ci la jaxase bi tàmbulee am. suñ borom nag dafay bu nammee amal mbir isaa araadallahu amran hayya alahu asbaaban. suñ borom bu nammee amal mbir faw mu utal ko ay sabab. waaye sëñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi soree na ni diggante asamaan ak suuf wala diggante penku ak sowu. ay intérêt yi bokkule wuñu ko dara, waaye nag yàlla moom lu mu nam ma def faw mu utal ko fu mu ko jaarale. ndax moom sëriñ bi bindoon na leen leetar ne leen àdduna ji ngeen di sàkku soxlawuma ci dara, yàlla mi may sàkku soxlawu ngeen ci dara, kon war na noo mën a jote moom. waaye nag suñ borom moo namm lool. ak it li yonent bi saa sallam waxoon ne inna asadal balaa balaawul anbiyaa summal awliyaa fal amsal summal amsal. salaawa sallama dafa wax ne yonent yi ak wali yi ñoo gën a tar ay balaa. nee na balaa yonent yi ñoo gën a metti, nee ba mu jàllee yu wali yi topp ci, nee na topp ñi ca sës maanaam ku la gën a baax moo lay gën a rey am nattu, moo lay gën a rëy ab balaa. yonent bi saa sala waxaat na ci beneen addis ne ad dunya sijjunul muumin wa jannatul kaafir. nee na adduna kasob jullit la di àjjanay ab yéefar. ab jullit bu nekkee ci adduna xéewal gum fi mën a am teewul adduna kaso la ci moom. lu tax muy kaso ci moom mooy àjjana la war a dëkki, te xéewalu adduna lu mu bari boo ko xoolee ci àjjana sa adduna kaso lay doon. ab yéefar bu nekkee ci adduna nattu yu mu fi mën a am ak nu adduna metti àjjana la doon ci moom, parce que ab yéefar bu jógee ci adduna sawara la jëm, kon addunaam lu metti àjjana la taxawee. ndax bu ko xoolee ci mettitu sawara, kon nattoom yi ak mettitu addunaam sawara lay taxawee. looloo tax kon sëriñ bi doon séentu nattu bi nattu bi agsee nag te mooy yoonu géej gi jaxase yi am. xam ngeen ne tubaab yi yónnee nañ ko ay lettre mu jaar ci commandant Leclerc mi nga xam ne moo doonoon commandant cercle bu Louga. commandant boobu boo delloo ci Minanu Baaxil Xadim sëriñ Bassirou nee na dafa négligé woon, nit la woon koo xam ne yoonam newut ci dara, ku amoon négligence la ba rapport yi ñu koy indil ci sëñ bi wérul jëralu ko gëstu, te dafa goromlante ak borom Ndar. commandant boobu rapport yooyu jëralu ko gëstu, waaye dafa jékki-jékki rek yónnee leetar kilifa gu mag muy borom Ndar ne ko mbirum Cheikh Ahmadou Bamba war nañ koo seet, war na noo seet mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ndax yiñ koy waxal war nañ koo seet mbiram. kilifa ga tontu ko waat beneen leetar ne ko kon convoqué ko woo ko mu ñi wuy si. ñu yónnee ko leetar biñ dikkee sëñ Tuubaa jot leetar bi, gannaaw moom jot na leetaru borom Ndar te du def dara ci lu dul ndigal, ndax sëriñ bi lu muy def rek da ciy am ndigalul boromam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
ñoom nag yeex googu sëriñ bi di xaar ndigal ñu defee ne sëñ bi dafa bañ. jaxasekat yi ña doon jaxase nag ne ñun kat dañ doon wax ak yéen ngeen nuy dégg waaye léegi jàkkaarloo ngeen ak li ñu leen doon wax gis ngeen ko mooy li ñu leen ci doon wax da ngeen ci gis lu ko raw waxoon nañ leen du leen wuy si te ñooñ ñi doon jaxase dañoo xam jikkooy sëñ bi xam nañ ne sëñ bi moom ku dul yàlla gisu ko ku dul yàlla rek daanaka amut ci yow soxla wet googa nag ñoom ñu safaanee ko na ne leen bu leen wuy si woon it du leen déglu du am ci yeen soxla du leen xool te loolu it dëgg la ndax sëñ Tuubaa léppam yàlla rek la yàlla rek lay xool ca la borom Ndar nag mer moo xam ne daal di yónneewaat commandant bu Louga ne ko seetal ay soldaar ñu dem jëli ko Mbàkke Bari lii moo waral ñu déparé Louga jëm si Mbàkke Bari pour ñëw ne dañuy jël si sëñ bi waaye fekk na booba sëñ Tuubaa yónni na borom Darul Moxti maam Thierno loolu sax mooy yoonu ñaareelam ndax yoonu njëkk bi dem na ba Ndar yoonu ñaareelam nag la daje ak ni ko sëriñ Bachirou indee la dajee ak commandant Leclerc foofu ci jeewal bi mu dajeeg moom it ngir man koo leeral li ko sëriñ bi yónni ba tey jaxasekat ba fa nekkoon boo demee ci waxtaani Sëñ Blaat tudd na tur wi damay bañ a indi man tur wi waaye Sëñ Blaat tudd na tur wa foofa boo delloo ca waxtaan ni da nga ko ca fekk jaxasekat boobu moo wane ne sëriñ bi daal moom woo ngeen ko mu bañ gis ngeen rakkam ji la yabal commandant Leclerc bëgg koo déglu maam Thierno nee na su ma waxee interprète bi muy jaxasekat boobu war a interprète war a jottali li may wax li ma ko wax du ko wax day wax leneen lu ñàng ngir jaxase gi gën a mën a am foofu nag sëriñ Bachirou mi mu ko doon nettali moo laaj maam Thierno ne ko yow déggoo nasaraan noo xamee ne li ngay wax ak kiy jottali li muy jottali bokkut mu ne ko réaction yi muy def mu ne ko ni muy réaction yi muy def ak ni muy mere ci laa xam ne li may wax ak li muy jottali bokkut sëriñ Bachirou ne ko noo def nag mu ne ko damaa génn dem seet ku ñuy wax Baraan Jaw ma ne ko dégg nga nasaraan mu ne ma waaw ma ne ko ñëwal interprétul ma Baraan Jaw ñëw ne ko maanaa Leclerc maam Thierno daal dafa mel ne kii di la jottulil doyu ko moom daal dafa bëggoon man mii ma jottulil ko li muy wax mu ne ko baax na bismillah jottulil ko maam Thierno daal di wax mbooleem li ko sëriñ bi yoon Baraan Jaw daal di koy wax commandant Leclerc waaye nee na bi mu ko waxee rek la gis réaction yi tàmbulee changé mu gis commandant bi xar kanamam ni mu ñagase woon daal di tàlli mu daal di amuk dal ne ko xamewuma ko woon nii nga gis foofu te booba xam nga borom daaru booba fanweeri tam sax matut waaye gis nga sëñ Tuubaa ni mu teel a responsabilité ndaw ñi ak ni mu leen teel a chargé lu toll noonu jamono yi parce que booba kilifa gëm ko njëkk a yónni mu dem Ndar booba waxuma sun Sénégal gii rek waaye sun Afrique gii gépp booba kilifa googa moo ko yilifoon mu yebal fa ndaw loo xam ne booba ci fanweeri at rek lay toll te mooy borom Darou Mouhty waaye Maam Thierno gis nga da nga ci jànge fayda ji mu am ba mission bi liñ ko yónni bi mu xamee ni kii day jaxase mu dem uti keneen nit ku ñëw leeralal ko mission bi ni mu ko war a leerale yaakaar naa bu ñu amaatee beneen jataay daanu dugg nag ci yoonu géej gi dëgg-dëgg ndax dafa mel ne dañoo indi sabab yi rek ci njëlbeen gi bu ko defee nag danañ amaat beneen jataay boo xam ne incha allahu taala al karim danañ ci leeral nag maam Thierno nag ginnaaw bi mu leeralee gannaaw bi mu jottulee lii ko magam ju tedd ja sëriñam yónni woon muy Cheikhul Khadim ba wax ko bam leer léegi nag nan la commandant bi doxee ak moom ak nan la maam Thierno dellu see Mbàkke Bari ngir rendre compte Serigne Touba nag ba Serigne bi di waaj nag ngir jóg nag jëm ci liggéey bu tedd boobu noo ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom yàggal fi sëñ Muntaxa bu baax dolli ko ak wér di ko ñaanal jullit ñëpp di ko ñaanal mbooleem taalibe Serigne Touba yëpp di leen ndokkeelaat ci weer wu tedd wi di leen wax safarul xayri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi yaa zaa'ili ansur bi tahsiimi yawma xuruuji sayqinaa al-qadiimi min daari tudaabi Mbàkke Bari bi niqaaliqil baraayaa baari xarajtu yawma sabti saamini ashar
لخدمة المختار في شهر شبر نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد